sama grand réalisateur bi sama grand ak akam man sumay nuyo legui nga xawma freiné ni da ngay yak sama réflexion ba yar rek doxal ndax man dina nuyo ki nga xamni mo la nga dug deng suisse da nek war bako xam fa xaliss ba beure moy suisse moy dug deng deng sama boy la yaangi ci marto yaangi dafa ndank dama ko deng dug deng tra ngay mel fa lolu ci dina tuti yaay yo xam ba marto yi ba marto yi geureum na tamit ki nga xamni mom mo nek Moussa Camara ci Paris deng geureum na ñom ñep jeul sama bop nak won leen ni nak Baye Ndiaye mi ceki mi jam rek lañ leen di yene di leen ko ñaanal yalla leen yalla fa ciat may leen jam waaw lolou da ceki bëgg na di ni wa té de Dakar té de Dakar ñu leen siyaal yeen tamit gis na ñu leen taxaway gis na ñu leen taxaway ñu leen ñu taxawoo ñu leen siyaal yeen dañu ñu leen ñaan suñu bëgg bo kanam wa té de Thiès waaw ce qui yow ni nga mëna lijeenti bari na ah wa mais baye ndjay nak ñi da nga xamne ñi nak yow bayil ma wax lolu yeen wa Thiès kay di kadior ak wa Dakar ndjay ce qui gërem na leen yeen ñep téla Thiès da nga téla Thiès ak téla Dakar ñaar téla ñaar téla manam ñaari télé la waaw ñaar téla téla Thiès ah téla ñi dëkk Thiès ak ñi dëkk Dakar waaw manam dal lu mu ko mëna waxe mom ci tubaab mo lay groupe téla de Thiès téla ñaari téla de la muy Dakar muy kadior ak Thiès yépp dal mom mi siki ak man mi tamit baye ndjay contane nañ ci yeen deug la di len wax na mbir mi yep yalla ko yalla xewal wa leg mi tagu do baye ndjay fi tagu do nak fini tagu to fofu lay bax na rek siki baye ndjay kilifa la awa ndaw ndjay nak mu geureum na la de borom ceba jeen gi geureum na la de deug la awa ndaw ndjay lay geureum non wala ak ciar bu ser ndjay ki koko kon ak mom mo ser ndjay mu jott do na mais baye ndjay non neexuma neex mais xolal deugul li ah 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 deugul ah hay noy tay ni law mu lang mo mo ay ay fa yiss ni romana way am na nit gaay ñu leen jox dig dajé procès ba samedi inshallah allez ciao ciao ñepp ciao ba ñu sëm sëm mu sax ñu